Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh. wax ju rafet la jëf ju rafet xalaat bu rafet sa tuut nga yëkkati ko jox ko sa matériel nga yëkkati ko abal ko loolu yëpp islam da koo digle kon alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf sant nañ leen bu baax a baax jaajëfal nañ leen bu baax liñ ciy doy nag mooy ma lay jaloon tudda Mamadou Guèye ma dañu leen a yéene ngeen am toujours dama koy faral di wax ginnaaw fu ngeen gis sëriñ bi dugal seen loxo ci seen poos siyaare sëriñ bi war ngeen di am lu ngeen di siyaaree waxoon naa ko keroog am na beneen bu ma leen di indaatal tey boo xam ne bii ku mënul booba mën ngaa def bii te lépp ay xiiwal rek la ay ngëneel rek la te benn tappale amu ci benn riba amu ci itam loola mooy lan képp koo xam ne kii saxal nga téeméeri faatiya nga di ko jàng bët bu set yàlla seere na doo tagoo xaalis mukk téeméeri faatiya bët bu set waaye nag dafa am na koy jànge ni nga koy jànge mooy nii boo julee fajar jàngal fanweeri faatiya jóg dem sa yoon boo julee tisbaar jàngal ñaar fukki faatiya ak juróom boo julee takkusaan jàngal ñaar fukki faatiya képp boo julee timis jàngal fukki faatiya ak juróom boo julee gee jàngal fukki faatiya muy téeméeri faatiya lii de ku ko saxal insha allahu dépasse du la jiital mukk sa kër waxtu woo lambee di nga daj te leew na amul ak riba loolu laa leen wax ne bu ngeen demee ci xob islam jàng ko ñeenti yoon wut ko ca xob yi lu ngeen ci mën a wut rek def ko ba mu mokk ngeen boole ko cuuraayu riba di ko suuroo waxtu waxee dara dina dugg sa loxo waaw kon ku mënut loola defal faatiya bi rek lii nag bariwul di ma koy wax ci ay jotaay man xam naa sama fi ma ko war a wax kër yi kaw moom li ma ko waxee woon rek dañ leen a bokk dañoo bokkoo ndax ko suñu Ablaye la woon ba ci sëñ Cheikh kon itam ñëpp nag ñooy kilifa dëkk bi yëpp waaye nag yéen dañ leen di beral loxo waaw dañ leen di beral loxo kon na ngeen ko sàmm bu baax téeméeri faatiya bët bu set boo julliwul fajar nag bu waxtu jotee mën ngaa def fanweer yi rek boo dee Baay Faal boo julliwul tisbaar defal ñaar fukki juróom boo dee Baay Faal waaw loolu boobu téeméer yi mot rek da saxal ko rek nag rek insha allahu lu ñu la laaj nga mën a am loo gën a joxe te doy bi nag ndax doy bi mooy lépp nag waaw doy bi mooy lépp yéen tuut tànk yi na ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax ci yéen la ñuy mujjee na ngeen góorgóorlu bu baax ci kilifa yi góorgóorlu leen bu baax ci kilifa yi kilifa day dafa yàgg ak yàlla te yàllaa ko def nga jaare ci kilifa bi boo yofal sa baay ba noppi dajeeg baayu jaamu sukal ko ba jot bàq ba laa say at yi amul benn barke foofu wala barakata fii amul benn barke kon na ngeen góorgóorlu bu baax ci waajur yi na ngeen leen dëggal na ngeen leen nangul information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh.